abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG production gi jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. bismillah inna wala la barke maam Cheikh Ibrahima. salaamaaleykum mbokk murid yi suñ mbokk Baye Fall yëpp ñoo ngi leen ziar bu baax kenn ku ci nekk la jox sa wàccuwaay ñu ngi tàmbalee ci nuyoo bi ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal borom Touba di ñëwaat di ziar suñu am Modou Mbène mi nga xamante ni moo fi toogal maam Cheikh Fall ñu ngi leen ziar bu baax yéen ñëpp di leen jox seen ma tey nag bu ngeen gisee bërëb bu sell bi ñu nekk mooy fi nga xamante ni moo di stade Mbacké bi nga xamante ni képp ku daan football fi la nekkoon tey Cheikh Mouhamadou Mountakha def ko kër Serigne Touba jox ko Baye Fall ñu di fi liggéeyal maam Cheikh Fall ñëpp a ngi fi tey jii nag daa nekk bis boo xamante ni daa nekk bisu coulage nga xamante ni liggéey nañ bërëb bi ci liggéey bu taaroo ci anam ba nga xamante ni noonu la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee moo tax tey jii nag ñu ngi fi di kuule am ta ku ne xam na ni moom tawax ba àgg ci kuule moom sori nga fii nag daara lañ koy def daara joo xam ne dañ fi liggéeyal Serigne Touba am fi ay dongo ñëpp ñëw fi képp mën a liggéeyal Serigne Touba rek ci njàngalem alxuraan ak ci jàngale ak moo xam bépp façon jàngale bu àggee bu sooyee Serigne Touba liggéey bi dina fi matee moo tax nag tey fii nii ñuy kuule mooy daara gis ngeen bâtiment yi ci suñu ginnaaw Baye Fall lépp a ngi fi ñuy kuule ñu ngi def lépp lu ngeen waree ñu ngi kuule ñu ngi def lépp loo xam ne moom la ngeen waree ngir lan ngir dañu liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane nit ñi ndax Baye Fall ku leen xam-xam ne lépp lu Serigne bi santaane wala lépp lu Serigne Touba santaane ñoom ñoo ca man te kenn du ca ñoom moo tax boo xoolee ñoom ñëpp a ngi fi tey ñëpp bi sëñ bi wootee nag ñëpp ay wuyu si Baye Fall lépp a ngi fi ñu ngi kuule ñu ngi def lépp lu ñu waree waaw liggéey bi yaatu na lool sax yaatu na ko ñu ngi santaat Serigne Touba rek di santaat Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér te yàgg liggéeyal Serigne Touba waaw Fall ci noonu nag la ñuy feggoog suñ sëriñ su tedd si suñ sang si nga xamante ni ñoom ba sëñ bi wootee ba léegi wàcc ñu waxtu wu nekk bés bu set rek ñu ngi ci liggéeyal suñ Touba bi di liggéeyal seen maam Cheikh Ibra ñu ngi feggoog suñ sëriñ suñ sang sëñ Modou moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue Fall nga xamante ni baayam moo fi nekk toogal maam Modou Moussa Fall kullu njabootu maam Modou Moussa Fall rek baayam moo seen sëriñ bi seen kilifa léegi nag sëñ Modou tey ñu bëggoon laa laaj ana lan mooy sa yëg ci liggéey bi ana lan nga gisee waaru bi waaw waaru yi moom liggéey Cheikh Fall la ñu ñàkk jariñu loolu muy yoon yi ñu ñaan sëñ bi doolu ñoo bool si boppam doolu ñu dimbali si ñu nag ñu mën koo liggéeyal dafa ñu doole poos doole biir doole Cheikh Fall ñaana ñëpp jàmm ñaana si Amdi Fall mu yegg fa lool mboolem njabootu man Cheikh Fall gépp ñaana ci mboolem taalibe yi nga xam ne am nañu bëgg suñu fajee nekk seen bëgg ñoom ñëpp dafa leen dimbal ngeen mën waa kañ Fall jaajëf kon Fall Yaram yow ana noo tudd ak fan nga bàyyi ko ba ñëw ci liggéey bi. man asalaamaaleykum wa rahmatulah ma leen di ñëpp di siyaar di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bassir suñu borom doon ko yàggal lool di ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda mu toog jëlaay maam Cheikh Fall suñu borom yàggal lool. waaw liggéey baa ngi rek bañ ko tàmbalee daal moom ak léegi moom ku fi ñëwaat da nga xam ne moom liggéey moom mi ngi dox moom waaw yoonu Cheikh Fall nii rek barke démb rek la jóge si mbale mi suñu araba la ñëwaat si kul bi ñu jëlaat ñi si kul bi nag doon ko àggale di ñaanal sëñ bi rek moom mi toogaay maam Serigne Fall yan bi yàlla na ko saa borom woyofal tooy barke sëñ Touba Serigne Fall ba li mu si bëgg lépp rek suñu borom defal ko barke sëñ Touba Serigne Fall waaw ñu koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal jëwriñ yëpp rek ñaan jàmm ak xéewal bu ñu mën a àggal liggéey bi àgg si jàmm barke maam Serigne Fall jërëjëf. waa kañ Fall jaajëf yàgg fi tamit rek yow Yaram ana lan mooy tur wi ak foo bàyyi ko. salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Fall moom sëñ Kamal Fall ginnaaw bu ñu ziaree suñu kilifa gu tedd gi Serigne Cheikh Jëmu Fall di ko ñaanal suñu borom doole ay leeram suñu borom doole ay ngërëmam ba lim doon liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall lépp suñu borom fulal ko di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbène bi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dëggal ko kattanal ko ba yéen bi mu yéen moo def toll ci moom waaw liggéey bi nag gis ngeen ko nii damay wax rek jaayante ba Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba moo topp ak njabootam ba jamono ji ba nga xamante ni ñoom li ñuy bañ rek mbañ gi ne si Baye Fall yi mooy ndigal jógee kër Serigne Touba jëfewuñ ko
ndax ku ne xam na ne liggéey bi ci lañ nekkoon depuis ba mu dooree ba léegi bi ne ba jot ndigalul mbalem Touba bi dañoo bàyyi liggéey bi dem ca mbalem Touba bi ànd koog sëñ bi ba yàlla dogal sëñ bi yiwi ñu jotaat ci ndigal ñëw àggalewaat ci liggéey bi boobu ba léegi ñu ngi ci kon li may wax rek Baye Fall yi moom amuñ leen lu dul ndigal Cheikh Serigne Touba saa bu jotee ci ndigal rek duñ def leen lu dul jëfe ko moo tax dañuy ñaan ki nga xam te moo fi toogal Cheikh Baye Fall suñu am ni moo suñu borom defal ko kattan gu mën di jëfee ndigal li ñun Baye Fall yi nga xam te ni tam defuñ leen lu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall fa seen koo liggéeyal ba ko ñuy faatu yàlla may ñoon ndimbal ak yërmande boo xamante ne danañ mën lépp lu Cheikh Ibrahima Fall di liggéey rek ñoo mën kaa ànd ak moom ñoo ngi ziar bu baax a baax di leen ñaanal tam seen liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall teg ci loxo jàpp leen bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon Fall jaajëf mbokk taalibe yi wax nañ seen yëg-yëg ak nan la ñuy dundee sëriñ bi ak liggéey bi ban mbégte la leen indil ñoo ngi ñaan ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku fi teew yàlla sama maam Cheikh Fall faj say aajo zahir na baax waaw ci noonu la ñuy fekkee suñu Baye Cheikh Mbaye moom mi nga xamante si ni moo nekk fii ci bàkk bi ku ne xam na ni boo nee Baye Fall boo nee liggéey Baye Fall faaw mu am bàkk ñi nag dañuy gis bàkk wi kenn ku ne am lu mu ci wax waaye dañu wax leen cosaanu bàkku Baye Fall ak lan moo waral Baye Fall bu ñu liggéeyal suñu Tuubaa di indi ay xiin di tëgg ak di bàkku bisimilah saa Baye. waaw noonu nga ko waxee mooy ni mu demee fii mooy kër Cheikh Modou Fallilou Fall Cheikh Modou Fallilou Fall sëñ Fallou Fall mii di xalifaam ak Cheikh Moustapha Mbar Fallilou Fall mii jëwriñam ci kër gi seen mbir nag mooy mbiram nangu ndigal nag mooy Cheikh Modou Fallilou Fall nangu ndigal moo mee nag moo sax ñaari Baye Fall te dootu fi jóg sëriñ Fallou mii di taxaw kër gi ak Cheikh Moustapha jëwriñi ñaari Baye Fall di jëwriñi Cheikh Modou Fallilou Fall mu tedd mi du ñu romb ndigal fenn te eggul kon moo waral ndigal lii jugun ci Seexul Xaddim Seex Muntaxa ñëw tàbbi ci loxol kan Serigne Cheikh Fall jëmb ba Serigne Cheikh Fall jëmb ñibbi àjjana teg ci loxol sëñ Amdi Modou Mbenn Fall mi fii Cheikh Ibrahima Fall tey mu yëkkati lépp teg ci loxol Serigne Fallou Fall sëñ Fallou Fall bokkoo rakkam ji di Cheikh Moustapha Mbar Fallilou ñu walbatiku ne ci liggéey bi fas yéene lu ñu romb ndigal mukk te eggul fa ko Cheikh Ibrahima Fall bëggee ñu jébbal ko Serigne Touba kon ñi nga xam ne ñooy tambour maçon yi nag kon la doon ndigalal Cheikh Modou Aminata saa bu ci amee ndigal day woo Bitti Mbay Bitti taxaw ci kanamam ba nu faa jógee daa mat maam Ali rakkam ju baax ja mu wàcc mu toogal ko wàcc ñëw jël taawam bii teg ko ci kër gi muy bàkk kër gi di géej mbaam bu laan ku ca xuus tooy géej mbaam bu laan ku ca xuus tooy mooy bàkk kër gi kon yàggal te wér Fall yàggal te wér Cheikh Modou Fallou Fall yàggal te wér Fall waaw kay Baye Fall ndigal la xam Cheikh Modou Fallou lay ndigal la xam Maam Sera Fall Cheikh Modou Fallou jërëjëf Maam Sera Fall waaw Baye Fall lii nuy def dama koo fekk ndeysaan sama baay di ko def ci jamonoy Cheikh Modou Fallou Fall Cheikh Modou Sa Fall muy ànd sëñ Modou Aminta ba Modou Aminta dem àjjana mu ànd koog njaboot gi sëñ Fallou Fall Cheikh Moussa Fall ba sama baay dem àjjana mu boole maag Fallou Moustapha bàkkuma lenn lu bàkk baay nag maam Ali Bay yàlla na ko sama bo rek xare àjjana ku ne xam na ko xamul dara lenn nag lu dul Seera Fall rek nun dañoo tudd Seera Fall yoroo ci màgg ci ba toll nii xëy nii ñuy bàkk du ma ci bàkk lu dul Seera Fall fii nu toll nag maay Mor Mbay mu baay maam Ali Bay ca Mbos jëwul Cheikh Modou Fallilou lay Fallou yàgg naa daan waaw
Fallou mu dominta yàgg naa daan dundal tewër Cheikh Moussa Fall lu la yàlla jox nga jox ko ñu la topp dese ngor Cheikh Moussa Gore ne leen Fallou yàgg naa daan Fallou mu dominta Fallou yàgg naa daan moom Fallou lay Moussa Fallou la yàlla may waaw Fall yaram ak sang Mbacke Jëgën Mba Fall rek Sang Mbacke Jëgën Mba Fall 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 Sang Mbacke Jëgën ay Yes, ada sama doom Sëñ Tuubaa moo fi nekk li ngay def Sëñ Tuubaa tax nga di ko def kon continue